أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وكي باي خel seen jotaay al bidaaya ñu ko amali seen bokkum taalibe seen donga Daawda Jaañ di soot nañu beneen yoon ci téere yi nga xam moom nañuy ànd ak yéen ci Misbaahu Saalik nu nekkoon ci sunna yi nga xam ne mooy sunnas màkkada yi te yii di sunu ñeenteelu sunna ci sunnas màkkada yi muy jàngale lu jëm ci wàllu baawu naan jullit baawu naan mooy ñeenteelu sunna yi nga xam moom la borom téere bi yaxal fii kon mi ngi noonu kon liñ nekkoon démb mooy lu aju ci wàllu julli al kusuuf su ko defee kon tey insha allahu taala niñ ko waxee léegi muy ñeenteelu sunna yi nga xamoon nañ feddali kon lañu ñëw moo tax mën a la war rabi istisna ka safai li sëru wal muxtaaji aw li saray mu ne war rabi ñeenteel bi ci xeeti sunna yin feddali mu lay wax mu naa la mooy istiqa una mooy sunu baawu naan sunu sàkk sunu borom màndal nu julli gi nag nuñ koy jullee moo tax mu naa la kas safai moo jullik safa ñooyam ñaari rakkaa la lu tax ñuy baawu naan li sur bi dañoo bëgg a naan amuñu ndox wal muxtaaji wala sax dañoo aajowoo waaw bëgg nañoo naan wala suñu bàyyi ma bëgg a naan wal muxtaaji wala sax maanaam képp koo xam ni aajo woon a ndox képp koo xam aajo na ndox mooy wax muxtaaji mooy wattu zann sunnaal nañu li kulli muxtaajin rek loolu yi lay firi képp ko aajo woon ndox bu la neexee mën ngaa def istisqa mooy jullit baaw naan wal muxtaaji ngi noonu mooy loolu mu de ba tey itam des na ko julli aw li saran yi su fekkente ni dañoo bëgg am ndox ci wàllu mbay mi aajoon am ndox kañ lañ ko war a julli wan waxtu mu ne kal ay di fil waxtu dafa mel ni julli ko it fil waxtu ci waxtu waa rek bu naa fi la daganee ba jant bi yëkkatiku jant bi fenkee ba yëkkatiku tolloo ko xëy rek waxtu wa lañ ko julli ala kulli wara mbindeef yépp la war ñoom ñëpp a ko war a julli moo xam ñu am soxla ci ndox ma la moo xam ñu ko mën su fekkente ni ñu ngi ci dëkk bi waa dëkk bi ñëpp lañ ko war a julli loolu war ala kulli wara wala xutba tey ni ñaari xutba itam fii hima ci ñoom ñaar fastaghfiran nañ ci jéggulu yàlla ñu ngi noonu mu ne kon ñaari rakkaay dina am ñaari xutba imam moo koy def ñaari xutba yi nag bëgg nañu maanaam nga jéggulu def istighfar maanaam jéggulu yàlla bëgg nañ ko ca kon mi ngi noonu ñi nga xam ne dañuy julli ñoom itam bëgg na ñoom itam ñu dox maanaam roxlu jëm ci suñu borom su fekkee te dem na ñu julli ñaar rakkaay ak naafila yëpp ñaar rakkaay nag bëgg nañu biral ko ndax julli la boo xam doonte bëccëg la waaye nag julli gi daa am xutba te julli gu am xutba moom dañ koy biral kon rakka bu jëkk bay sopp nañ ci jàng ca sabbihi isma rabbikal a'la bu ñaara ba ñu jàng ca wa samsi wa duhaaha mook alan yi daa yam mooy julli tabaski wala korite mi ngi noonu ñu jéggulu ci suñu borom nag borom séeré ba tekke nii rudda mazlamatu wa tub ijaban wa fun falasan qabla istihbaba mu ne waroon da dellool al mazlama ay tooñaange mooy yéen doomu aadama yi nga xam ne ñoo bëgg a julli baaw naam delloo leen mbooleem tooñaange mbooleem ak doomu aadama yi dañ ko delloo boo tub nanga tuub itam yow mi nga xam ne danga ko bëgg a julli ijaaban tuub gu war nag bépp bàkkaar moo xam bu ndaw la moo xam bu mag la war na doonte sax nag julliwu ko itam rawatina kon boo bëggee julli baaw naa ok wasum na nga woor salaasan ñett qablaha yu jiitu ngay julli bu aw maanaam istihbaaban ceeb sopp la nag loolu nag dañ koo sopp doonte am nañu cay taxaw di seetlu waaye borom téere maanaam loolu la yaxal kon na nga woor ñetti fan di maanaam na nga woor ñetti fan bala ngaa julli googu
yoonu borom xam-xam yi ñu ngi cay dugg ci côté boobu waaye wali rida baadal faraay xawal li mu ni wax xaw li na nga wëlbati li rida ñeel làmbaay la te mooy kaala gi nga kaala woon rek baadal faraay ginnaaw boo jullee ba pare na nga ko wëlbati léegi li wëlbati bi noonu na ngay demee maanaam bu doon écran la gën a yomb maanaam kaala gi la nekkoon ci sa baggum ndijoor nga wëlbati ko mu jëm sa càmmoñ waaw kay loolu la ñuy tudde ak wëlbati bëgguñu nga di ko tan kiis moo tax ma la walaatun kës mooy bu ko safaane mooy la féete woon suuf nga di ko féetale sa bopp la féete woon bopp nga féetale ko suuf déedéet loolu mooy tan kiis moo tax ma la walaatun ak kës bu ko tan kiis maanaam bu ko safaane wani saa yi jigéen ñi nag kenn sopp ko ñoom laa tafaane du def loole waaw kay mi ngi noonu kon foofu la bi li yam su ko defee incha allahu taala suñu delsee tàmbalee ci baabu salaatu jamaat muy jullik mboolo wa sartul imam wal ma'mum kon ñu ngi jégalu bu baax a baax di tugal waral xam-xam yëpp waaye nag jullik baaw naan moom mat naa taxaw seetlu ci ndax nit ñi léeg-léeg niñ koy seetloo ci aada yi moom bokkut ak ni nga xam moom la ko sariya jàngale ci aada yi da ngay gis ñu la naan mbaaw naan ñi dañuy sol ay góor ñi dañuy sol yére jigéen sol yére góor nangam ñu ko daan dégg ba ñu xale rek mooy maam yàlla ma ñu ndox koo xi ngoox di tëgg di way ak yu demee noonu loolu moom du diine moom du diine moom ni ko jàngalee leer na kon ñaari rakka lay am soo ci demit na nga toroxlu bëgg nañu ko dox maanaam wayaflu tuub say bàkkaar delloo ay tooñaange mooy seen tooñaa ngi xam dafa dox diggante nit ñi nga jéggalu ko jéggalante baal xàq kon noonu lañ ko bëggee su ko dee bëgg nañ mbooloom yëpp génn nag mbooloom góor ñëpp génn ba ca jaam ñi sax bu jamonoy jaam bëggoon ñuy génn ak ñi nga xam ne dañu leen a maanaam dañ leen a daka la mooy ca jamono ca baawoon nga xam ne soo ñëwee da ngay joxe galak ci ñi nga xam ne gëmuñu maanaam muy woon mel ni daf leen di aar ci loolu ñooñ tam bëgg nañ ñu génn donte gëmuñu ànd ak mbooloo mi kon mi ngi noonu loolu daal moom mooy jullit baaw naan kon ñu jégalu borom xam-xam yëpp leen tuwal baax incha allah suñu dajawaate ñëw nag ci jullit mbooloo incha allah in uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu